auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokki julliti mbokki taalibe yi yéen ñi ñu baaxoo topp ci Zinc Info TV ci émission bu mag bi di xalima gi émission bu mag bi di xalima gi nag jamono bu ci nekk ñuy dalal boroom xam-xam di waxtaane fajum cosaan tey nag ñu dalal Serigne Bara Mbacké Serigne Bara borom basmala Serigne Bara borom basmala nag nekk fii ci diwaanu Mbaaw ci rond-point bi rek soriwul xam naa doon koo xam ne nag wax dëgg yàlla bu ñu leen wanee jëmmam ñi nga xam ne xam nañ ko tey jëfandik ak moom xam nañ bu baax Serigne Bara borom basmala muy ku laabiir ci li muy def doon ku jàmbaare ci li muy def wax dëgg yàlla ñi nga xamante ne si daal ñi ngi jëflanteek moom moment bu ci nekk ñi ngi koy woo ngir jaxasoo gi nga xamante ne si jaxasoo na kook ñoom moom Serigne Bara borom basmala doon tut tànk doon ndaw di yëngu ci xam-xam xam naa moom rek la ñuy jox mu daal leen di nuyu bu leen nuyoo rek ñu tàbbeek moom ci émission bi li ma leen di wax nag pour ngeen xam ci dara bu ngeen ñu toppee ci émission bi incha allahu rabbi di ngeen xam Serigne Bara borom basmala Serigne bi ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi sayidina wa xabibina wa ustaazina wa sanadina wa mawlana muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbooleem koo xam ne ni mi ngi topp émission bi ci soppe yi ak mbooleem mbokki Sénégal yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Serigne Bara gannaaw bañ la nuyoo ziar la ñu nekk ci jamono boo xamante ne si li nga xamante ne mooy fajum cosaan bari na lool bari na ñi nga xamante ne si ñu ngi ciy yëngu waaye rek ñu bëggoon xam Serigne bi sëñ Bara borom basmala lan moo tax mu tàbbi ci biir fajum cosaan maanaam lu mu jàng la wala lu mu donn la ba nga xamante ne si tàbbi na ci ngir bu fas yéene cee jariñ jaam ñi. waaw sëñ bi laaj nga laaj bu ma neex ndax li tax mu neex ma mooy ñun danoo jàng ba xam ko jàng ko ba xam ko nag bëgg ñëw nag dimbale askanu Sénégal ndax jeunes yi am na ci ñoo xam ne ni sonn nañ ci yu bare bari ñaan yàlla nag mu nekk loo xam ne ne lu nu yàlla jagleel la surtout ci bismillahi rahmaani rahim ci basmala ñu xam ci ay secret yoo xam ne ni yu yéeme ñu jot a duggalante ak ñun xam nañ ci dara fa tabaarakallah. waaw Serigne bi gannaaw bañ la laajee laaj boobu rek muy maanaam li nga xamante ne si mooy tolluwaayu jamono bi nga xamante ne tey ku jug rek dugg na ci li nga xamante ne si mooy wàllum ñaan waaye ñu bëggoon xam rek Serigne bi ki nga xamante ne si am na aajo bëgg a ñëw ci moom nan lay jëfandikoo ak moom maanaam ci wàllum seet ñu déparé ci li nga xamante ne si mooy seet. waaw seet nag moom fa tabaarakallahu képp koo xam ne ni jëflante nga ci ak ñun. fa tabaarakallaahu dana la wax joo xam ne nii lu leer naññ lay doon du am benn lënt fa tabaarakallaahu parce que lu nu jàng la li na xam ci ay seet buñ ko lim tey jii fi la ni fanaan bari na trop waaye kun ci seetal incha allah ci kàttanu yàlla di nga xam ne mbër seetal na la macha allah. Serigne bi ba tey ci wàllum seet ndax seet dafa bëri ay façon am na ñoo xam ni dañuy pettaaw am ñoo xam ni dañuy seet ci alxuraanul karim waaye ci biir seet gi ki nga xamante ne si moom ngay seetal jox koy tegtal maanaam da nga xool biddiwam wala ci nan ngay jëfandikoo ak moom ba mën koo seetal ak tamit bu gannaaw seet gi nan ngay jëfandikoo ak moom ci wàllum ñaan. waaw seet gi loolu ñuy wax seetu ramlu man moom laay seete su ma joxee turam ak yeneen ya ma koy laaj su ma ko joxee rek mën naa ko seetal ci anam boo xam ne anam bu leer naññ lay doon ba nga xam ne nii damay xam nit ki moom ban position la taxawee xam biddiwam xam yi nga xam ne ni moo aju ci moom ma ñaanal ko yàlla noonu laay doxalee noonu laay seete. jërëjëf Serigne Bara borom basmala xam naa rek comme noonu mu ko waxee ci wàllum seet dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne si ndax Serigne bi ñu ñëwee am na ñoo xam ni da ngay fekk fii ay béjjën fekk fii ay lii waaye bi ñu ñëwee rek dañoo fekk simplement Serigne bi ñu bëggoon xam rek ndax di nga yëngu ci wàllum rab ak yooyu. waaw wàllum rab ak jinne xam-xam baa ngi fi fa tabaarakallaa bu fees fi dell waaye loolu ca kanam la ndax loo gis lu nekk rek ab àpp la likku lu see indi ajal loo gis lu nekk rek àpp la waaye buñ ci ñëwee rek fa tabaarakallaahu askan wi yëpp di ngeen kontaan macha allah. Serigne bi ba tey kon ñu tàbbi ci soxna si nga xamante ni dafa taxawaay bu yàgg sëy ay at amul doom ndax wàllu woowu Serigne bi dina ci yëngu. waaw loolu moom
yàlla may nañu ci xam-xam boo xam ne nii kuñ ci jëflanteel rek macha allah da nga xam ne Kang Fóore jëflante na ak yow ndax am na ñoo xam ne ni ñu ngi fii ci biir dëkk bi su laajoon tudd tur ma tuddal la tur bi ñu demee ba seen mbir dëgër dem nañ fa ne nag jaar na ci sëriñ bu ne waaye bi ñu ñëwee ci borom basmala bi mu leen defalee la mu leen di defal 1 mois toogoon ko ñu ba jëkkër ñëw fa tabaarakallaahu kon loolu moom am nañ ci ay firnde yu leer naññi fa tabaarakallaahu waaw jigéen ji nga xam ne ni dafa taxaw kooku dañ koy xool buñ ko xoolee danañ xam moom lan moo tax mu taxaw li tax mu taxaw ndax rab moo ko taxawloo ndax junne moo ko dugg ba mu taxaw wala liggéey moo ko def buñ ko xoolee rek dinañ xam moom ban position la taxawee ñu mën ko cee ñaanal yàlla suñ ko ñaanalee yàlla rek yàlla mën naa def lépp sotti ndax yàlla rek moo fi nekk mooy borom kun fa yakun te ci kun fa yakun foofu la ñuy jaaree rek lu ñu bëgg a ñaan ñu ñaanal ko ci. sëriñ bi ba tey ci wàllum taxawaay ak tamit jigéen ji nga xam ni day jàpp ëmb su demee ab diir ëmb bi deñ yooyu tamit defe naa rab dina ko faral di def ak yooyu. waaw loolu rab dina ko def dana ko def bu baax a baax sax waaye lu ci mën di xew rek buñ jàkkaarloo ak moom rek suñ borom may nañu loo xam ne nii buñ ko xoolee dinañ xam moom lan moo ko téye léegi loolu ko téye la moom la ñuy dégager ba mu set wicc defal ko loo xam ne ni nag la mu bëgg lépp macha allah yàlla dina ko defal ci kàttanu yàlla incha allah. jërëjëf Serigne Bara borom basmala comme noonu mu ñu ko waxee rek ci jigéen ji nga xamante ne si dafa taxaw bëgg am leer mënu koo am yaakaar naa boo jëflanteeg Serigne Bara borom basmala rek incha allahu rabbi loolu dana jàppandi numéro baa ngi noonu di affiché ci suuf écran bi incha allahu rabbi waaye Serigne bi ñu ñëw rek ci li nga xamante ne si mooy maanaam ki nga xamante ne si dafa bëgg place bëgg a liggéey yooyu noonu mu xaw ko jafe ba xam yooyu dina ci faral yëngu. waaw loolu dañ ciy yëngu bu baax a baax képp koo xam ne ni bëgg nga place boo liggéeyee. moo xam Sénégal la moo xam bitim réew ak fu mu ci mën di doon boo déggantee bu soobee yàlla bu la ci defalee ñaan am nañ ci njortu lu rafet ne suñu borom danoon nangul loolu noonu. des fois nga gis koo xam day sanc place bi dëgër mu nekk fa mënul avancer fekk boobu jëmmi place bi mu nekk moo ko jigul ndax tamit loolu tamit dañ ko war di xool wala déet. waaw loolu dañ ko war di xool ndax place. wala kër wala terrain fu mu ci mën di doon bala nga ko jënd wala boo ko jëndee ba pare da nga war a woo ku mel ni man wala koo xam ne ni ku am xam-xam la nga woo ko laaj ko ci mu seetal la ko ba xam yow fii nga bëgg dëkk nii est-ce que normal na wala normalul waaye lu ci mën di xew rek ki bëgg place wala ki nga xam ne dafa bëgg dëkk ci kër gi bu soobee yàlla buñ ci déggantee di leen ko jox ay firnde yu leer nañ incha allahu taala. jërëjëf Serigne Bara comme noonu mu ko waxee rek sama classe gi nga xamante ne si bëgg nañ ay place bëgg kër yooyu noonu xam naa ni buñ déggee li nga xamante ne si moom la Serigne bi wax rek incha allah numéro baa ngi noonu di affiché si suuf écran bi xanaa rek ñu ñëw ci li nga xamante ne si mooy tolluwaayu jamono nga xamante ni jamono ji tey jii ndaw ñu ci bëri tey boo leen waxee ñu ni bëgg damaa dem bitim réew Sénégal doxul bëgg a tukki yooyu mu di leen jafe ñuy lijjanti ay këyit. di yéeg a kaw wàcc fu nañu dem fa mënul ñoo jàppandi ndax sëriñ bi dina yëngu ci wàllu. waaw yooyu damay faral di wax ni boo doon xool ñi ko dàq ci réew mi ci laa bokk ndax tey jii ku ñu suñ borom booleel nga bëgg a génn réew mi dem tukki bu soobee yàlla incha allahu taala am na yu ñuy jëflante ak yow 15 jours du ko mën nga génn réew mi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah. jërëjëf Serigne Bara borom basmala tey jii moom la ñu am ci émission bi di. xalima gi incha allahu rabbi fii ci fi nga xamante ne si mooy mbaaw ci rond point bi incha allahu rabbi sëriñ bi fa la nekk fa la toog di dimbali li nga xamante ne si mooy jaam ñi. waaye sëriñ bi gannaaw ba ñu ñëwee ci wàllum këyit ci ni nga ko waxee. ñu ñëw ba tey ci góor gi nga xamante ni dem na ba jàpp 40 ans mënut fexe ba am soxna muy dugg mu koy të léeg-léeg mu wax fenn ba mu jàppandi ñu dem ay fan mu yàqu. nga xam ne daal moom fu mu dugg rek mu demee bay neex sax day mujj dëgër loolu it bëgg naa nga ñëw ci xam naa bu noppee tamit ñu ñëw ci ñi nga xamante ne si mën nañoo am xaalis waaye du toog seen loxo. waaw laaj nga question bu ma neex a neex loolu moom képp koo xam ne ni suñ borom dogal na mu dal la. numéro baa ngi doon affiché boo ko jëlee. sa aajo dina faju de ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw ndax loolu moom. macha allah rabbi yàlla may na ci xam-xam muy xam-xam bu wér boo xam ne nii
kenn nattable ko ndax am na ñoo xam ne ni jëflante nan ci yu bare surtout li nga wax jëflante nan te it résultat bi ñoom gis nañ ko kon domaine boobu moom macha allah képp koo xam ne dëggante nga ci ak ñun rek soobe yàlla moom sa aajo dana faj. kon sëriñ bi ñu ñëw ci ki nga xam ne day liggéey mën a am xaalis di dajale waaye dara du toog ci loxom bi maanaam loxo bu bënn nga xam ne moom lu mu liggéey rek mën naa jeex tey. waaw kooku ki nga xam ne ni moom lu mu liggéey bu yoroon 1 million tey mën naa jeex kooku bu ñëwee ci ñun ban xool ko mën nañ koo dindi ci saase ndax li tax ma wax ko mooy loo gis lu nekk dafa am jaaruwaay ndax bunt bi tey boo doon ñëw ci néeg bi da ngay jaar ci bunt bi kon kooku da ngay xool moom lan mooy def loolu ba pare nga xam ko dindil ko ba mu set ndax am na ci yoo xam ne ni nit ki boo koy def du tayefam dafa am leneen loo xam ne ni moo ñëw di ko def loo. maanaam kon ki nga xam ni day liggéey loxo bi bën ak yooyu mën naa bañ a doon tayeef. mën naa doon def mën naa doon tamit loo xamante ni rab moo koy yàqal wala yu demee noonu. waaw yooyu cat dana ko def léeg-léeg. cat waaw wax nga dëgg. léeg-léeg rab dina ñëw def ko. léeg-léeg liggéey dana ñëw def ko. waaye ñett yooyu ma la tënkal bu mu ci doon. bu ñëwee ñu dindi ko ci saa si mu dem yoonam. sëriñ bi ki nga xam ne cat da koo jàpp mu ñëw ci yow mu leer la ni kii cat da koo jàpp lan moo lay wan ne la kii cat moo ko jàpp. waaw xam nga loolu li tax nga xam ko. xam-xam la sew la. te xam-xam nag boo ko amut pour nga xam li dal nit day am foo jaar rek nga xam kii lan moo ko dal kii raba ko jàpp wala kii cata ko jàpp wala kii nangama ko jàpp nga am feneen foo jaar ci beneen buntu boo jaar nag ñaanal ko yàlla la nga bëgg ci moom mu àndu. sëriñ bi bëggoon naa ñëw ci benn question ndax léeg-léeg ñu ci bari nga dem ci benn maara mu ni dama lay fanaanoo maanaam jëmmi ki nga xamante ne tey jii ñëw na nga seetal ko listixaaral ko maanaam jëmmi fanaanoo nit ki moom nan la ko sëriñ bi di defee. waaw jëmmi fanaanoo dafa bari ay pàcc ndax xam-xam dafa bari te wuute kenn ku ci nekk ak na nga koy defee waaye ñun moom fa tabaarakallaahu li ëpp luñ ciy def mooy buñ la xoolee ba war laa fanaanoo sa tur la ni jël ak sa turu yaay ak sa turu papa buñ ko jëlee yan cay def macha allah ñu def ko ci bu ñu xëyee lañu suñ borom won ci yow boo ñu woowee téléphone rek ñu wax la ne la lii ak lii ak lii ak lii ak lii. loolu mooy jëmmi fanaanoo gi kon dégg naa la jërëjëf sëriñ bi comme noonu nga ko waxee am na solo waaye ñu ñëw ci wàllum li nga xamante ne mooy bayre ndax tey bari waa na ndaw ñu bëri sama galaas gi bëgg nañ bayre di sàkku boobu ba tey mënuñu koo am ndax sëriñ bi dina yëngu ci loolu ak tamit bayre day ànd ak kaaraange ndax sëriñ bi dina yëngu ci yooyu. waaw macha allah dañuy yëngu ci yooyu bu baax a baax man nag sama bayre damay wax ne ku ko ñam doo ko ba ndax li tax doo ko ba mooy du fay ndax am na bayre yoo xam ne mën nga koo am toog 1 an wala nga toog 2 ans kenn déggatu la man nag sama bayre képp koo xam ne yàlla dimbali la ba nga sangoo ko boo dee sax dañ lay tudd xam-xam la boo dee sax dañ lay tudd kooku moom yàlla may nañu ci bu baax a baax a baax a baax macha allah. ci wàllum bayre ci wàllu bayre. bayre njaay lay doon wala bayre liggéey yooyu noonu. man bayre bi ma yor lépp ci bayre njaay a ngi ci. bayre pour nit ñi xam la ci. bayre boo xam dafay ànd ak am xaalis. ak kaaraange. ak lépp loo xam ne looy gàllankoor doomu aadama la. boo ko xasee sangoo loolu moom pare nga ci. rab du la dugg jinne du la dugg te mook bayre bi ñoo ànd. ñoo ànd. loolu xanaa mooy kaaraange. mooy bayre. mooy bayre xam nga bayre dafa am bayre yoo xam ne nii bayre kese la. bayre kese la moom nit ñi dina la tudd mais du ànd ak xaalis du am xaalis te loolu baaxut. am boo xam ne nii nag moom bayre la pour nit ñi xam la pour maanaam nga nekk artiste wala nga dara nga nekk ni pour siiw mais bayre bi ma yor man bayre la boo xam ne nii nit ñi dana la xam ba pare nit ñi ku la gis dana la sopp yëkkati alalam jox la ba pare nag bayre bi dafa ànd ak kaaraange. dafa ànd ak kaaraange ndax bayre dëgg-dëgg dafa war a ànd ak kaaraange ba nga xam ne ku jim ci yow sax bu la ko defee mu dellu ci kawam noonu la ñuy defee bayre ñun. kon daal sa bayre day ànd ak kaaraange. parce que tamit di nga gis koo xam ne dañ koy defal bayre mu dem benn 1 an wala benn 2 ans mu def bëm ñëpp dégg ko mais day fay wala mu faatu. waaw loolu xam nga lan moo koy waral ka ko defal bayre mu mënut bayre parce que bayre dëgg boo ko mënee boo ko defalee nit ki dina siiw dina am xaalis te yu bare du ko dal
waaye am na bayre yoo xam ne da nga koy am tey ci par exemple mu jeex suba loolu du bayre dëgg dafay sax ndax am na ay ponkal yoo xam ne ñu ngi ci réew mi doon na leen dégg waaye kenn déggatu leen am na ay ponkal yoo xam ne ñu ngi ci réew mi ban juddoo ba léegi ñu ngi leen di dégg ka leen defal bayre moo man bayre te am na ci ñoo xam ne bu jëroon tudd tur dana la tuddal tur ne la diw ak diw ñoo ko defal bayre waaw. jërëjëf Serigne Bara borom Basmala ñi nga xamante ni bëgg nañoo ñu ngi ñuy seetaan bëgg a jëfandikoo Serigne Bara ci wan yoon la ñuy aw. waaw ku ci bëgg a jëfandikoo ak ñun numéro yaa ngi noonu boo ñu wooyee rek bu soobee yàlla dinañ la tegtal fi nga xam ne ni foofu la ñu nekk. incha allahu taala. képp koo xam ne yittewoo nañu rek na jël numéro yi contacté ñu bu ñu contacté incha allahu taala ñu ne ko ñu ngi bërëb sàngam mu fekk ñu fa ñu jëflante ak moom ci kattanu yàlla ak mbaaxam incha allah. Serigne bi ku la soxla ci diwaanu Mbaaw kese la lay fekk wala am na ci yeneen bërëb yu fasantikoo ci réew mi fu mu la mën a fekk. waaw jamono ji fii may waxee yow nag maa ngi Mbaaw képp ku ma soxla fi nga may fekk ci kattanu yàlla incha allahu taala. kon jamono bi daal ku la soxla incha allahu rabbi Mbaaw rek la lay fekk incha allah. incha allahu taala ku ma soxla moom maa ngi Mbaaw rek toog di la xaar incha allah. ndax Serigne bi tamit jour yëpp rek ku ko ci mënti soxla di nga ko gis wala am na jour boo xam ne moom doo ko baaxoo di liggéey. waaw ñun nag fa tabaarakallaahu macha allah heure boo ñëwee rek bu ñu jàpput bu soob yàlla boo ñu woowee dana la recevoir ndax li tax ñuy def loolu mooy nit ñi dañu da ci am ñoo xam ne dañoo sonn te gis nga nit bu ñëwee ba yaakaar la ba am ci yow confiance bul ko dàq naan ko suba ginnaaw suba nangam déedéet ñun liggéeyul noonu de dañoo jóg pour dimbale askan wi te li tax ñu bëgg jóg dimbale askan wi dafa am yoo xam ne nii macha allah yàlla may nañu ci ñu bëgg cee dimbale nit ñi képp koo xam ne nii déggante na woo nañu téléphone bu soob yàlla boo ñëwee dana la recevoir doon toog kenn naan ay bis sangam du liggéey bis sangam du liggéey waaye am na ci ay heures yoo xam ne nii nag moom da ngay pause waaw lu ci mel ni heure julli wala heure juma heure yooyu da ngay pause nekk ci jublante ak sa borom ba pare nag nga daal di soog a ñëwaat nag ci yittey doomu aadama yi. Serigne bi ba tey ci doomu aadama bi ndax di nga yëngu tamit ci wàllum yaram fajum yaram daal maanaam moo xam tànk yu metti moo xam biir buy jooy yooyu noonu ndax Serigne bi dina ci yëngu. waaw yooyu dañ ciy yëngu bu baax a baax képp koo xam ne ni woo ñu di téléphone te gis nga yooyu liñ ciy def duñ ci weesu bisimilah rahmaani rahim bisimilah rahmaani rahim ji nga wax léegi duñ ko ci weesu yàlla xam na ko. xanaa looloo waral ñu naan sëñ Bara borom basmala. borom basmala ndax basmala ji dañ cee am ay secret yoo xam ne yu wóor a wóor la te ba pare nag am ci firnde ba pare am ci ay résultats yooyu nga wax nii képp koo xam ne dal na la boo ñu wooyee bu soobee yàlla boo ñëwee booy dem da nga kontaan te boo àggee da nga ñu woo te boo ñëwee da nga indi ñeneen ndax la ko waral basmala ji moo wér. jërëjëf Serigne Bara borom basmala comme noonu mu ko waxee rek ci basmala gi nga xamante ni si noonu lay yëngu xam naa bu ko defee rek sëñ bi lan ngay baaxee li nga xamante ni si ñoo ñuy topp ci Zinc Info ci émission bu mag bii di xalima gi maanaam secret yoo xam ne di nga ko baaxee ñi nga xamante ni si ñoo ñuy topp. waaw secret bi may maye mooy ci yàlla tif laa koy maye képp koo xam ne nii mën nga ko yàlla mën loola ko. na nga saa boo jullee na nga def yàlla tiif 129. 129 kooku lépp nga ci biir day maye bayre day indi wërsëg day indi kaaraange lépp mi ngi ci biir loolu saa boo jullee rek nga def 129 sa yàlla tiif 129 yàlla tiif saa boo jullee rek boo ko mënee rek boo jullee tisbaar boo ko mënee def ko boo jullee takkusaan boo ko mënee def ko amul kii même boo julliwul sax boo toogee def ko macha allah. jërëjëf Serigne Bara xanaa bu ko defee rek ñu ñëw ci ki nga xamante ni am na jafe-jafe yoon teg ko loxo yooyu noonu ndax Serigne bi dina ci faral di yëngu ma am ko am ak justice problème ak yooyu. waaw kooku moom dañ ci yëngu incha allahu taala képp koo xam ne nii dem nga ba nga xam ne dara desul lu tëj la am na yu ñu jëfandikoo ak yow buñ la ko joxee wax la tegtal la ne leen nii nga koy def ak nii nga koy def tëj moom duñ la ko def. te loolu li ma ciy wax am nañ ci ay firnde yoo xam ne am na ñoo xam ne caabi naroon na leen féete ginnaaw waaye ban yëkkatee suñu mbir jox leen ko ci leen am jàmm ñëw nekkaat seen yitte incha allahu taala. jërëjëf Serigne Bara kon daal bu ñu ko déggee daal mooy Serigne bi moom lundi ba dimanche ku ko soxla dina mën a jàppandi ngir
nga mën koo gis wala am na tamit foo xamante ni si fa lay jaar moo xam tey numéro boo xam ne tey mooy maam feneen keneen koo xam ne tey ci moom ngay jaar door a jot sëriñ bi wala sëriñ bi daal moom boo ko fëggee rek jamono bu ci nekk say tawat ak yooyu yëpp dina mën a saafara. waaw man nag sama numéro man maa ko yoral sama bopp jox ma ko kenn mu may wuyul man maay wuyul sama bopp. fa tabaarakallaahu boo ñu wooyee rek. incha allah ñun ñoo lay jëlee suñu bopp. te boo ñu jëlee suñu bopp moo xam guddi la moo xam bëccëg la. heure boo ñëwee rek fa tabaarakallaahu ñu ngi ci makkaan bi boo ñëwee ñu jëflante ak yow. lan war a jëflante ak yow. incha allah. sëriñ bi ñu toogee ak yow ba tey dañoo gis nga tiim benn feuille boo xam ne am na ay mbind yoo xam ne nekk na ci ñu bëggoon xam lan mooy sababu kii yooyu. waaw mbind yi nga gis dafa nekk loo xam ne nii bokk na ci li nga xam ne ni suñu borom may na ma ko ci mbind yi moo tax ma noté ko. te dafa am ñoo xam ne nii fa tabaarakallaahu sonn nañ ci lu bare te danoo wax ne xam-xam bu la ko yàlla dénkee nga gis ñoo xam ne nii danoo sonn da nga leen ci dimbale te yàlla kese te yàlla rek tax danoo ñëw pour dimbale askan wi te yàlla rek tax kese. ndax mbind yi nii mën nga ci tànn yenn yoo xam ne di nga ko baaxee mbokk yi. waaw mbind yi am na ci yoo xam ne nii ci kaaraange lay dox ci kaaraange maanaam bu nee kaaraange mooy nga ñàkk sa bopp ba nga xam ne ni kenn du la mën a liggéey. wala ku la liggéey mu dellu ci kawam. loolu nag dana am lu ma ci maye. képp koo xam ne ni jàng nga wala jàngoo mën nga koo bindlu. wattiini ba naasi ngay bind. wattiini ba naasi. mais doo ko bind ci fooy ci alliwa nga koy bind. nga raxas ko ut foo ko raxas. boo ko raxasee ba mu àgg nga sangoo ko benn fan. incha allahu taala mbindeef mënu laa liggéey ci kaw suuf. ku la liggéey du la jàpp. te bu amul sens sax bu la liggéey mu dellu ci kawam. loolu lu wér la. ndax yow maam bokkoo ci sëriñ yi nga xam ni tey dañoo tàng loxo ba nga xam ne ndax diwaan bi ngeen xamante ne si ci ngeen di yëngu ku ne ngeen di am di ngeen am borom daraja di ngeen am koo xam ni loxo jotul ginnaawam nan ngeen di baaxoo di liggéey ak ñi nga xamante ne si ñooy ñi nga xam ne ñoo leen di seet. waaw dari gis façon nit ku ne waaye képp koo xam ne suñu borom dogal na sa loxo jotut sa ginnaaw boo ñëwee dina la dimbale. te nan la war a dimbalee ndax ñun ñëpp ay jullit lañ te innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum kon comme alxuraan moo wax loolu te yàlla moo ñu ko digal dañu war a dimbalee te suñu biir mais en tant que yaa ngi xool kii am na wala kii amul rek yow nekkatoo sëriñ ndax sëriñ dëgg warut a xàmmee ki nga xam ne am na ak ki nga xam ne amut sëriñ warut a xàmmee loolu ki amut sax bu ñëwee moom nga war a gën a fonk sax ci ki nga xam ne dafa am. jërëjëf sëriñ Bara borom basmala sëriñ bi. ndax di nga yëngu ci wàllum sunguf reen yooyu noonu. waaw loolu dañ ci yëngu bu baax a baax liñ ci xam nag du jeex wàllum sunguf ak reen liñ ci xam du jeex lii ma kaye bi may wax ak yow moo ci nekk ba jeex tàkk kon xam nga du jeex te liñ ci jëfandikoo macha allah ku ko ñam rek di nga ñëwaat. sëriñ bi damaa bëggoon tamit nga baaxee ñu ci wàllum hémorroïde ndax bari na ci dëkk bi ñoo xam ne hémorroïde ngi leen di bëgg a rey moo xam sëfoor la moo xam tëyeer yi moo xam ñi képp ku yëngu ci wàllum toog bari waa na ñoo xam ne yëngu ci wàllum hémorroïde. waaw hémorroïde moom yënguwul ci loolu moom yënguwul ci képp koo xam ne dal na la mën nga xool keneen koo xam ne da ci yëngu waaye yëngatooguñ ci xam-xam baa ngi fi nag mi ngi fi waaye yëngatooguñ ci ndax loo gis lu nekk rek ndigal lay xaar am na ci yoo xam ne ni moom dañ koy jël teg ko nale ndax dañuy xaar ndigal bu ndigal jibee rek bu ndajawaatee bu soobee yàlla ñu ne la lan ñu doon laaj day dugg nañ ci. kon sëriñ bi kon ci wàllum sunguf ak reen yi ci am ndax hémorroïde ak yooyu bari waa na ñoo xam ne sunguf ak reen ak yooyu moom lañ ciy jëfandikoo kon sunguf ak reen yi ngay joxe lan moo tax nga koy joxe. waaw sunguf ak reen am na sunguf yoo xam ne ni muslaay la. waaw am na sunguf yoo xam ne bayre la. am na sunguf yoo xam ne nii day waral boo ko defee mën nga am doom. am na sunguf yoo xam ne boo ko jëfandikoo da lay ubbi. am na sunguf yoo xam ne tamit boo ko jëfandikoo day faj hémorroïde mais am na yoo xam ne da nga koy jël pàcc teg ko ne nit ci lii lay yëngu. am na ci yoo xam ne ni sax ci biir alxuraan boo fa duggee da nga ko fa fekk lii lay faj lii lay faj lii lay faj lii lay faj ak yeneen waaye yow yaay xool yi nga xam ne nii yii xam nga ko maîtriser nga ko donte sax yee maîtriser nga ko mais dafa am looy xaar moo tax nga jël ko tege ko ne tabaarakallah. jërëjëf Serigne Bara borom basmala comme ni ma leen ko waxee woon ci départ bi rek moom doon na koo xam ni
fajkat la boo xam ne tubaarkàlla macha allah yéwén na ci li muy def te ki am ak ki amul ku am ñëwal ku amul ñëwal ndax li fi nekk it yàllaa tax mu koy def te it xam ni bëgg a dimbali doomu aadama yi moo tax mu di leen dimbali te nag dimbali doomu aadama yi mooy ki nga xam ne daa xam ba pare fas yéene leen dimbali waaye sëriñ bi dafa mel ni wàllu wi ngeen di yëngu bari na ñoo xam ni ñi ciy naxe bari na. waaw xam nga loolu am na ci ñoo xam ne nii boo leen jëflante ak ñoom fa tabaarakallaahu dañ lay macha allah mën nañ ko tudde nax ndax li waral loolu mooy danoo nekk ay naafeex képp kuy naxe rek naafeex nga ndax damay wax ni doomu aadama bi li ñu suñu borom wax moom lu war a jëfandikoo mooy watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri nan dénkante dëgg nan di waxante dëgg suñu biir ndax nit ki su fekkee dafa yëkkati alalam jox la ko woola te mënu laa jot loolu naafeex day dugg ñun nag loolu nekkuñ ci ñun képp koo xam ne ni yëkk ngeen sa teraanga jox ñu ko bu soobee yàlla bu sa aajo fajuwut du nelaw te sa aajo sax day faju bu soobee yàlla incha allah. jërëjëf Serigne Bara mu mel ni li nga xamante ne si moom lañ amoon ci ay waxtu mi ngi tënku jëm ci ay jeex waaye Serigne bi ñu bëggoon xam rek ci lan ngay tàggoo ci émission bu mag bi di xalima gi xam naa ne du ñàkk dinañ amaat yeneen jotaay yoo xam buñ dikkee dinañ jël ay thèmes yoo xam ne incha allah di nga ko baaxewaat ñi nga xamante ne si ñoo ñuy topp kon Serigne bi lan lay tàggoo. waaw li may tàggoo mooy mbokki Sénégal yi nanu gën a xamaat fi ni teg seen tànk nanu gën a xamaat ñi ni jëflanteel ndax booy jëflanteel nit da ngay xam ki ngay jëflanteel mooy kan. beneen bi ci des maa ngi lancé message réew mi di Sénégal fa tabaarakallaahu képp koo xam ne ni am nga ci yitte wala am nga ci aajo joo bëgg mu faju boo déggante ak ñun sa aajo faju incha allahu taala mu ci profité nag am na làmb joo xam ne ñi ngi koy dëgmal muy diggante Balla Gaye ak Boy Niang li may wax mooy Balla Gaye na defarwaat bu baax a baax a baax a baax ndax am na ay nit ñoo xam ne ni ñi ngi ci ginnaawam ak am na ay liggéey yoo xam ne tamit mi ngi ci biir yaramam kon kooku na defarwaat bu baax a baax a baax bu defarwaatee rek incha allah lépp loo xam ne ni ñàkkoon na ko rek mën na ko amaat ci kàttanu yàlla ak baaxam waaye nag fa tabaarakallaahu am na lu ñu ci yàlla may bis bu dégganteeg ñun rek fa tabaarakallaahu lam amoon ci làmb mën na ko amaat fa tabaarakallaahu macha allah di jaajëfal waa réew mi yëpp kon yàlla defal leen barke yàlla yàlla ubbi leen ci barke alxuraani karim. jërëjëf Serigne Bara borom Basmala nekk fii ci diwaanu Mbaaw ci rond-point bi rek boo jugee biir Dakar jëm Tëngéej rond-point Mbaaw bi rek boo fi wàccee ci mairie bi incha allahu rabbi boo fa taxawee Serigne bi moom dana la fexe ay pexe ba nga ñëw fi nga xamante ne si mooy màkkaanam incha allahu rabbi guddi bëccëg suba ngoon jamono bu ngeen ko soxlaa rek disponible na pour seeni aajo ndax dafay wax ni aajoy askan bi rek moo tax moom mu jug comme sagam aajoy askan bi nag moo tax mu jóg kon kooku moomul ay nelaw kon sëriñ bi moment bu ñu ko soxlaa rek pare na pour jëflanteeg doomu aadama yi nga xamante ni si ñoo koy soxla kon loolu moo nekkoon seen émission bu mag bii di xalima gi tey ñu ñëwoon fii ci diwaanu Mbaaw seet si fi sëriñ Bara borom Basmala di fajkatu aajo xam naa du ñàkk rek comme ni ñu ko waxee woon dinañ defaat ak moom yeneen i daje ndax bariwaana yoo xamante ni jugagut ngir yëngu ci te fas yéene na cee yëngu ndax moom daa doon koo xam ni ci ndigal lay tënku kon sëriñ baa ngi noonu incha allahu rabbi fii la ñuy jaare rek di leen jox dig daje incha allahu rabbi ba beneen émission xalima gi fii ci GR Info TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.